suur lañ koy suul ci suuf si sulli ko jox ko mu di ko jëfandikoo. bu dee cat rab liggéey doonte wërsëgam dafa tëju woon ba nga xam ne moom ñaaw na njort ci boppam sax dina ubbeeku ba sant yàlla. deuxièmement bi benn sangaay la boo xam ne ñu ngi koy wooyee wallu mag. wallu mag kooku buñ ko liggéeyee dañ koy boole ak 10 000 francs bu dee Sénégal nga nekk 10 000 francs nga ciy dugal bu dee biti réew nga nekk nga tànn billet ba nga gën a bëgg a bari la nga dugal ko ci biir. ok billet tànn billet ba nga bëgg a bari. waaw nga dugal ko ci biir. nga boo ko dee sangoo incha allah billet yooyu dinañ la wuy ci ba nga sant yàlla ba dootoo dépendre ci kenn ki ma ko mujjee defal yàggutoo mbaay yàggut. ci 6 mois lay war a toll. jamono bi ma koy defal nee na moom mënumaa xëy am daanaka mënumaa xëy am dara yàlla laa koy seedeel ndax seede yàlla doy na ci sëkk. mais fi na nii moo ma waxal boppam ne mi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. laa ilaaha illallaah. waaw léegi loolu nag liñ ci jublu mooy bu la yàlla mayee xéewal nga di ko waxtaane ñun duñu bàkku ndax bàkku yàllaa ko jagoo duñu yëkkatiku ci xam-xam yi ndax yàllaa ko jagoo waaye ñu ngi sant yàlla ci liggéey bi ñuy liggéeyal doomu aadama yi ñu ngi ciy gis seen bopp. waaw ñu ngi ciy sant yàlla. lu may wax saa su ne rek mbokk yi fii ku amul xam-xam du fi jaar képp ku ngeen séen ci bas d'écran image yi rek xam ne ni ku yàlla cëral la am na lu yàlla def ci moom bëggu ko sax affaire média bëggu ko da koy daw ñun topp nañ ci bay bëgg a dee pour jël ko wax dëgg yàlla mais mu tëñu lool waaye bii man maa ko poñe na ko balaa màggal moom di nga def benn mais beneen bi ñuy ñëw mooy tey ci ki nga xam jigéen bi nga xam ne rab jàpp na ko mu taaru lool mu fexe ba am borom kër moo xam mu ne fii moo xam mu mënti ne feneen ci àdduna bi ndax am nga ci ay saafara góor gu ñëw daw. waaw am nañ ci ay saafara bu baax ndax rab moom amul jinne moo am. waaw rab amul jinne moo am. ñun ñoo koy wooye rab ñun nit ñi ñuul ñi mais jinne moom boo demee ci alxuraan doo gis fenn fu mu naan la rab jinne la lay wax kon jinne moo am day dugg jigéen day dugg góor. day dugg mag day dugg ndaw kenn ku ne nag ak nim lay duggee ñii da leen di daaneel ñuy say ay rab ñii du leen yàqal seen boo leen séenee da nga naan ku ne cocca ngi nii fekk na la muy wéyaale ci biir moom rek moo ko xam kii da koy tëj ba du mën a am dara kii da koy dëddaleek ay mbokkam kii mu dëddale ko ak ay am di jàmmam kii bu dee jigéen la mu xañ ko góor gu baax gu ñëw di ko seet si ñaari fan lay ànd ak moom ci jàmm ñetteel ba ñu xuloo ak fay bari loolu mooy faru rab bu dee góor nag coro rab lay am waaw da koy fiire ndaw si waaw da koy fiire kooku nag bu ñëwee ci ñun ci kàttanu suñu borom buñ ko xoolee wala mu wooñu bañ xam ne lii ko tëj ñun moom mënuñu laa jox ñaan te xamuñu lan mooy sa feebar buñ ko xasee xam nag ci kàttanu suñu borom faj rab loolu du lu jafe daal yow xamal yoon bi rek mooy affaire bi.